amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy àddu rek wax ci xibaar bu neex bi nga xam ne rek jot nañu ko ñu ñuy xamal ne rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ilimaani jëwrin yi daat nay def nag lu rafet lool yëkkati am xar daal di koy jébbal ki nga xam ne rek moo di xalifa général des mourides moo di Serigne Mountakha Mbacké ginnaaw nag julli tabaski bi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko daat nay yëkkati am xar daal di koy jébbal ki nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké ki nga xam ne rek moo di coordonnateur bu Pastef Touba mu di Birane Diouf la ko daal di jébbal ngir rek mu jox ko ki nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké waaye itam ki nga xam ne moo di Birane Diouf moome itam di coordonnateur bu Pastef Touba itam mi ngi sant ci mbir mi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko moo di nag lu rafet li nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy def jël li nga xam ne rek moo di am xar daal di koy jox kilifa ga di Serigne Mountakha Mbacké waaye itam Ousmane Sonko ba tey yemul foofee itam moom Ousmane Sonko itam daal na yëkkatiwaat ay xar daal di koy jébbal ki nga xam ne rek moo di porte parole bu ki nga xam ne rek moo di xalifa général des mourides moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak ki nga xam ne rek moo di Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké ak ki nga xam ne rek moo di xalifa Daaru Khoudoss ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké ak Serigne Fallou Mbacké Souaïbou ak ki nga xam ne rek moo di Serigne Bassirou Mbacké Porokhane ak ki nga xam ne rek moo di Serigne Amsatou Mbacké ibnu Serigne Abdou Lahad Mbacké ñoom ñi ñëpp Ousmane Sonko daan na yëkkati am xar daal leen koy jébbal ginnaaw loolee sax ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké itam daan na yëkkatiwaat ñaari xar daal di koy jébbal ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat leen di sant ci li nga xam ne rek moo di seen taxawaay bi nga xam ne rek am nañ ko ci réew mi mu nekk nag lu rafet loo xam ne Ousmane Sonko daal na koy def daal di jébbal li nga xam ne rek moo di ay xar kilifa ya nga xam ne rek ñoo nekkee foofee ca Touba ngir rek tabaski bi nga xam ne kon ñu ngi koy daal di waajal.